أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ak fu mën a ne ci àdduna bi di wax ne mbokk yi tey nag dañoo fas yéene ñëw partage ak yéen benn secret bu am solo ay secret bi nag mi ngi jëm ci ngóor ñi képp koo xam ne yàlla daf la nattu nga am awra boo xam ne dafa xaw a gàtt moo xam mu nekk feebar ci yow wala leneen waaye lu mu ci man di doon rek fexeel ba def secret bi bii moom am na solo ta baax na lool ci guddal xawra képp koo xam ne da kay yittewoo dëgg rek yaay ki ka tax a jóg mën nga ko teewul te def ko incha allah xanaa bala ñuy gën a sori rek dañ lay wax yow mi soog a ñëw bu fekkee ne abonné ko ci chaîne bi nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi nii dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar wala nga bëgg a def lu seet dañuy def listixaar dañuy def seet à distance foo mën a nekk ci àdduna bi rek mën nga jokkoo ak ñun ci numéro bi incha allahu rabbi mbokk yi bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi tamit mën nañu contacter ci même numéro bi incha allah mbokk yi secret bi nga xam ne moom lañ leen indiloon tey mooy da ngay bind saaru alquran wu tedd wi muy ina ahdaynaaka al kawsara fasalli li rabbika wanhari inna shani'aka huwal abtaru moom ngay bind ci wenn kayit 7 fois boo noppee nga wut ñambi juróom-ñaari ñambi yu bokkut nga wut 7 ñambi maanaam boo jëlee ñambi bi da ngay xool sàkkara si ni mu toll rek nga natt ko ci ba na nga bëgg mu toll ko nga jël juróom-ñaari ñambi togge ko saafara si fexe ba def ci tuuti xorom ak tuuti poobar boo noppee na nga ka lekk nag yow kese boo noppee la nga xam ne mooy ñeex ma nga naan ko isin quoi def maanaam bisu dimanche nga def ko ñetti dimanche yi tegaloo dimanche ku jot nga def ko nga xool incha allah rabbi lii ñu la wax di nga ci teg sa bët kon secret bi mooy biñ leen indi loon tey fas yéenoon ka partage ak yéen di la wax yow mi soog a ñëw te abonné ko ci chaîne bi nga abonné te sam vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi ne dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo njëriñ kese la am na benn programme bu am solo boo xam ne ñu ngi koy waajal ak yéen am na bentoo rek dinañ ci dikk programme boo xam ne bu ñëwee yéen ñëpp di ngeen ci gën a bég comme ni ngeen ciy bégg nii wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi dugal nga man si jot